Sëriñ nandite man damaa bëgg ci bal ndeyam te damaa bëgg a sëyal moom waaye moom fan man wax naa man ragaluma wujjee soo ma ko waxee waxu tàkk du ndànk ça c'est pas de ma faute parce que man wax naa mu ñëw mu takk ma ci bal ndeyam donc en soi moi c'est problème bi du ci man je sais pas si t'as compris. dëgg la. voilà qu'on se dise la vérité. te moom mu ne yaa jombal ndeyam. oui. ba pare moom parewul takk yow. loolu de la waa. mais kii c'est une imbécile la. voilà man ngi may jox xaalis voilà te bu ñëwee dama koy toggal ceebu jën penda mbaay bu saf sap bu ne mut. waaw def ci sol ak bëgg ma def ko Dakar def lépp. nandite mën naa togg de man sama jën déjà du ma ko saf damay tombal ndeyaam ci bi ma roof ko roof bu saf sap. nga ne may toggee ceebu jën. jën bi damay tombal ndeyam ci biir. duma ko damay roof ma tëmbal ko xam nga boo ko safee après day dem boo tuuti caf ko bi du ci neex te ceebu jën penda bay balaa neex nga tëmbal ko nga xam lu muy saf laal la. dëgg loo. da ngay sentir di saayu jën bi. li togg intellectuel la. ba pare ba ñu lu kee dem nga jël sa benn laurier wala ñaar nga tëmbal ndeyam ci bi nga jël sa nokkos bi def ko upp sa ceen bi. oui. yow ni ngay toggee ceebu jën baax na de. te su ma ko togg damay def sama tokko tabaas. lu nga ne damay def sama tokko tabaas parce que Serigne Béthio Fall. Serigne Béthio Fall. tokko tabaas ngay toggee ceebu jën roof ndey jën bi tëmbal ndeyam. après. ma bàyyi mu baax ak moom mu baax. ma pare ma raxas sama jën sama ceeb bi ma tey ko ci kaw xetu jën bi ak xetu lekk bi mu yëg ci kaw ceeb bi xam nga day fekk ceeb bi après bu koy dugg da ngay sentir goût bi ngay bëgg nga génne sa jën bi yëpp ba pare nga jël sa ceeb bi nga def ko ci biir lekk bi ci biir ndox bi ba pare bu ko defee foofu nga jël sa kii bi sa sul bi. boo ko defaree ba pare nga def mel ni nga bulee ndeyam nga def ko entre le milieu nga bàyyi nag. nga ñor ak moom ngay xeet centre bi muy jóg. waa dama jox solution nag. maa ngi wax rek. yow kay fi mu nekk nii dama xam maanaam yaa ngi may jox raison bi tax waa ji na la yaa jommal ndeyam. man léegi maa ngi door a comprendre yow suma taalibe yow kañ nga jébbal yàgg nga ci taalibe wala bu bees nga. déedéet man bu bees laa dee.